jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di jàmm ji info point net. Oustaz fi ma jëmaat sama ñaareelu laaj dama fay jëm directement Oustaz mu mel ni jamono ji fan yi passé rek association Aar Daara te Oustaz ñëpp xam nañu lépp looy laal moom bay boo nga tëb daara bul ko laal côté boobu moom du ci waxaale Oustaz jamono ji itam mu mel ni association yi taxawoon nañ ngir daara yi mën a ubbiwaat ngir taxawaat delluwaat fi ñu joxaat leen gëdd gi ci war Oustaz jamono ji lan nga woon a mën a wax ci loolu. waaw xam nga man li ma gëm Mountakha sa jàmm ji info yaa war a taxaw ba mu dox yaa ngi ñu ko bokkal daara du pour doyadi yenent bi avant ko yàlla yi yónni daf ko ne demal ca daara ya nga jàngi iqra bismi rabbik su ma neexee noppi mooy supérieur yi ci man jarul ngay bind jarul ngay wax duma la déglu duma la xool ci man mooy supérieur yi keroog bi mu bëggee woote yàlla daf ko ne demal jàngi Xaadimu Rasuul luñ ko toppee xam-xam Cheikh Al Hadji Malick luñ ko toppee xam-xam maam Cheikh Omar luñ ko toppee xam-xam mag ñi ñëpp xam-xam lañ leen toppee ceet doy luñ leen toppee lekk gu neex buur yi loolu rek la may la jaam may la xaalis may la kër rek parce que loolu la ñu am ku ne li nga am ngay joxe kon bu yàlla dogalee ñu ne feebar am na ci àdduna bi rey na fi 300 et quelque et pourtant lu ëpp 1000 dee na fi te corona wuñu il faut accepter nangu ko bul sonn di woote dugg fi génn jaru ko réew mii ñu ne ku ne sañ nga wax sa xalaat wax sa gis-gis wax sa déggin loolu mooy dëgg mais bu dee corona bi 300 et quelque fi dee mais ay 1000 dee nañ fi feebar ñëw na nangu nanu ko mais bu munu gàllankoor lii sëñ Mountakha doon wax ak Macky muy dëgg lu ci ne buñ ca yeggee mu ne ko defal lii sëñ Mountakha li fi sëñ Touba bàyyoon teggiwu ca dara ku sa maam julli ci géej ñeme ngaa bañ a julli sa maam julli ci géej ak noon yu bon yéegi tubaab yu bon yooyu sa maam lal sa jaadaam ci digg géej gi julli sëlmal leema dugal yóotu alquraanam yow nga ñëw ñu ne la feebar ñëw naa nga ne arrêté leen julli bu boobaa internet bi toj man maa la ko wax parce que am na ñu doon xaar foofu jërëjëf sëñ Mountakha jërëjëf ti su ma ko gisoon dinaa ko jox li ma am de sikkuwul su ma ko tegoon bët li ci sama poche dinaa ko ko jox xaalis la du ay téere yooyu parce que man àdduna li ma ci gën a neex mooy fayda ida kunta fi amrin fa kun fii imaamu Ali nee na loo nekkati ne ca loo newul bu ca ne ti bokk na ci fulla li nga ne ci keneen ne ca la mu ne bu kenn wax ba nga bàyyi li nga ne du fayda kay wax nag bàyyi ko rek xam nga nit bu échecgee yaakaaram tas fam jaaroon jaaratu fa am lu mu doon séentu faru ko jot xam nga lu muy mottale ko ànd bi gën ci ànd yi mooy ànd ak borom solution kookee mooy El Hadji Mara Cissé Wadduha yow mi nga xamante ni da nga bëgg ku la gis sopp la yéene la loolu moom mooy bayre 100% bu ànd ak kaaraange yow mi ittewoo li nga xamante ni moo di listixaar saa su la génnelee say sarax résultat immédiat kalwatu nag loolu di jagle suñu borom tabaraka wa taala macha allah yow mi nga xamante ni foo mënta toll sa yaram day diis way fal yaram baa ngi fii tey képp koo xamante ni liggéey bu mënta doon di laa wax El Hadji Mara Cissé neen dama koy toj yow mi amee ndoxum siti hémorroïde rawatina lii di néew kattan bëgg résultat 100% naturel waaye
Wafa di cuuraay miracle bi nga xamante ni da leen dàqal shayatin ak nitu guddi daw leen na gaaw ci boutique Wadduha yi nekk ci diwaanu Guédiawaye en face lycée Mame Limamou Laye numéro téléphone 76 310 95 60 bu nekkee ci diwaanu Point E 76 310 95 60 ci diwaanu Rufisque 77 262 36 28 ci diwaanu Mbour Sali Carrefour 77 966 59 77 fekkee numéro personnel El Hadji Mara Cissé 77 617 70 44 site web bi www.wadduha.org ak El Hadji Mara Cissé dund si jàmm ak bànneex. làmmiñ wu ñaaw te réew mi fi mu ne wax ju ñaaw wàññeetu fi dara wàññewu fi dara ni ñëpp a tul fi mu ne moom ñëpp a tul waaw nañ ko teel a xam waaye daal sëriñ bi li mu def muy Xaadimu Rasuul def na li mu war a def xalifa bii daje lii def na li mu war a def ustaas yi yor daara yi nañu taxaw bu ñu sellalee rek yàlla fekk si leen man avant may tëdd laa fay lépp parce que xalaat naa la xalaat sa morom ndax gis nga yaa ngi ma naan waaw yaa fi waxoon septembre waaw keneen wax na ko di ku amul sit yàlla suturaal na ma def naa ko dugg nañ ca ustaas yi itam dara xewul ku ne jëlal la nga antan nga jàngal leen ti sellal ko ti boole ñaan ak yëngutu noo yëngoo baax na jaay ay téere mais boo ñëwee Tiwaawan ñoom sëñ Cheikh bi ñu gënee nekk ndaw ñoom ñoo ko nettali seen bopp dinaan bind ay xuruuf bind yenn téere si daaji maay di ko jaay ci daayira yi voilà kon ñun itam suñu ñëwee toog ci daara ji rek jàngale du métier déedéet Cheikh El Khadim jëluloon jàngale muy métier doom ju mu am nga tool boo dagg sëñ Saaliw am na ko waxuma sax doom mi séddi am nañ ko waaw Cheikh Abdoul Ahad am na ko Sëriñ Faliilu am na ko doom yi mu am ku ci ne dagg nga tool féete ca tool yi di liggéey di jëriñu pour xam nga lu tax loolu bañ ko leen yàpp tey Tuubaa bu fekkoon président du ko wax mukk incha allah ndax njaboot la taalibe la te it am na foo xam ne réew mi tàkk moo ko gënal mu di ci dugg mais tey bu taxawoon ne màggal du am ti Tuubaa fas yéene màggal nit ñi dañuy dee ni gunóor mi ñëppay dem benn sikk nekku ci xam nga lu leen may lool nangu seen bopp Tuubaa boo leen joxee yor nañu soo leen joxul yor nañu te luñ bëgg a liggéey ñu ngi koy liggéey te xaaruñu kenn waaw soxna si man boppam yem naa ke mënul boppam dama lay laaj soxna si man boppam boo ko joxee mu dem marché boo ko joxul mu dem marché kooku yemul ak keneen yemul ak ki nga xam mu xëy ni déjji di la xaar Cheikh El Khadim dafa teel a waajal Sénégal dafa xam réew mi Sëñ Tuubaa ku xam Sénégal la li tax mu dagguloo doom yi tool li tax ñu jël Tuubaa def ko titre foncier nga xam na Sénégal de gis nga yooyu yu mat di waxtaanee la Cheikh El Khadim ku xam Sénégal la Tuubaa titre foncier la yemul ak benn kër lañu fa bëgg moo fay am lu nu fa bëggul du fa am loolu rek la moom bu la méttee sa affaire la mais looloo fi ne parce que dëgg itam dëgg rek lay tudd man bu wàcc soxna Umul Xayri si doomu sëñ Babacar daa xam ne dëgg bu wàccee sa maam sax wax ko doomam bi dinañ ko seetaan soxna Umul Xayri doomu Sëriñ Babacar moom lañ wax borom waañu léegi soxna Daba Mbay moo fa nekk soxna Umu dinaa ko ne dëgg bu wàccee ci sa maam sax wax ko mais sëñ Tuubaa xam naa duna doom yi yëpp a dagg tool tout léegi-léegi gouvernement soxla leen wala buur soxla leen dem toole fekk leen fa ñu ne ci seen farata ba doyal doog a génn recevoir la seen wax bëriwul mënuñoo wax sax ki nekk ak ñoom daal mooy wax sëñ baa ngi lay nuyu sëñ baa ngi lay ziar nee na mënoon ngeen a ndékki bu baax jërëjëf tàllal leen loxo yi du ne waxuma ko du ne bàyyi nga lii du ne bàyyi nga laa bismillah pare nañu
parce que il faut nit ñi liggéey ñaan dañ koy dimbale sëñ Muntaxa ñaan dañ koy dimbale xëyal ñaan dépense sangoo sa sër tëdd ay doom tus waaye foo koy jële yal na ma yàlla may dépense yal na ma yàlla may dépense amin jël sër bi sangoo taal sa kilim laxasoo doo añ xanaa nga dem sa kër waa ji xaaraani waaw waaye bu dul loolu doo añ c'est ça. kon daal oustaz li nga gis nii kon daal métier boo xamante ni comme côté daara daal war na am benn métier boo xam ne war na lalwaat ci déggin. waaye xam nga man su ma la waxee doo ko gëm xale bii maa ko yar Saalix sama njaboot la kii maa ko yar Maas mu ngi Cees tagg yonent bi liggéeyam bi ñu jógee Dakar Tivaouane am na lu ma wax nee na ma bu démb doon tey ñu def li nga wax mu ngi nii toog yaa ko wax wala waxoo ko voilà waaye rek la daan def ma ne leen Maas boole leen ci dara lii wóorul tey xoolal bi corona bi ñëwee léegi ñaata weer wayuñu fi mu ne bu ñu wayee ku ñuy wayal nit ñi dañoo am lu ñu saraxe ku ne li nga am yaa ngi koy xool mu des ñaari dërëm mais tey nangu nañu ko boo ñëwee tey daara sëñ Babacar xale baa ngi nii Saalix benn congélateur ñaar ñett sama néeg benn nga fa su ma juumul daal saal bi ñaara fi ne walla ñett waaw góor ñetti congélateur sama néeg benn nga fa muy ñaata ñeent 11h du ma yenn kenn rajo ji muy jaay ndax doomi jàmbur lanu xam naa dëkk bi su 11h30 jotee midi mooy Abdou Sall arrêté surtout Demba War Sall la moo yor daara sëñ Babacar yi nga ni àdduna ma nee dox su midi mooy mu arrêté Moustapha baayam ak sama baay ñoo bokk ndey ak baay mu dugg ci biir génne rajo ji ci congélateur am dem toog ca daara ja ku yor sa ñaari dërëm jënd ko amul doo jënd forcé wuñ kenn léeg-léeg mu génnaale fukki dërëm léeg-léeg mu ñëw am ñaar fukki dërëm baax na nañ ko sakkanal rek parce que itam daara soo toogee saaga yonent bi saaga ñi baax jéppi leen lu tax parce que wuy aw ma dara nangam ñaan yi ci daara ji nañ ko ñaan waaye nañ sol sunu dàll ñàlli man loolu laa xam de lii ma lay digal maa nga ca maa ngi ak daara Sidi Aboubacar Si radiyallahu taala bi corona bi commencé ba léegi amul jour bu ñu jàngul xanaa jour bu ñu war a jàng ba ma commencé ba léegi laa wax chaque jour ñu jàng daara baarewuñu chaque jour xale yi dugg ci daara ji 4h du matin dañuy yeewu ñëw jàng midi pile ñu wàcc 2h15 ñu dugg nii la ñuy nekkee man ma nekk ak ñoom maa ngay def sama business bés bu ma demee ba ñu soxla nag seen daara ma jox leen ko waaye fekk na nag defar naa jeneen daara ju kenn yëgul ci sama gannaaw parce que àdduna da ngay able caay de sa caay sinon boo joxee caay ji nga sol foo jëm lelu sa néeg dana la rey Sénégal a tëddee noonu defal lii làq lii buñ ne coppee lii nga ne lëjër lii àdduna noonu la di xuloo amul njëriñ réew mi fi mu toll taxawa am njëriñ coow li jaru ko président na gën a taxaw bu mu déglu lenn gannaaw moo fi nekk ndi maam Abdoulaye Wade jógee na fi jàmbaar la Senghor dem na Abdou Diouf dem na moo fi nekkandi te lu mu yàgg-yàgg 100 ans bu ko fi amoon day dem ki war a toog a ngi nii toog xoolal ki war a toog a ngi nii te yëgul ne mooy toog te li lay yéem ci yàlla mooy kim fii teg du bokk ak ki ñuy xalaat bi maam Abdoulaye Wade day toog kenn foogu ko
defoon nañu Abdou Diouf day toogaat mais moo woote ne ko ndokkale biñ demee ba ma Abdoulaye Wade jeexal defoon nañ ne ñoom Tanor yal na ko yàlla yërëm ñoom Ñas yal nañ gudd fan ak ñi ci des ñëpp jàppoon nañ ne kenn ciy toog nekke Macky Sall mi doo ko sosoy toog baleen yàlla ak mbir yi baleen yàlla ak mbir yi baleen yàlla ak mbir yi nekkul ci seen loxo pexe mayu leen ko dugal génne mayu leen ko roof rocc mayu leen ko ki ci kaw samp àddunaam mooy tànn ku koy jiiteel àddunaam dem leen liggéeyi te sabablu Jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow muy bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jàmm ji info point net